بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. كون كوكو بيم ген جاكا جي دا فا فك ني تيغال كو نك لي ني تودي موكيب مي بن كورتاج نك بو خامني لا تي نيك تي اي خيتي فاسك اي گليم يي ني رافتال تي خيتي يو رافت يي ني لال تي كوك يي ني لين تاكال mu xool gis ca kaw nag fasu naaru góor wane ca kanam nga xam ne bu doon tey dañ naan mooy oto njiitul réew mi nee na mu doon fas woo xam ne lu ne ci xeeti wurus ak ay yëf sàdd nañ ko ci baat bi teg ci teg yoo xam ne lu bari lu ca nekk or la rafetal ba mu jekk ñu ñëw nag taxawal ko ci bunt jàkkat yi ngir mu war nag mbooloo mi topp ci moom nag mu dem ci këru xilaafa gi nga xam ne moom lañ préparel xalifa bi nga xam ne mooy palais bi nga xam ne palais de la république lañ ko mën a tuddee ci suñu jamono tey ku méngoo ngóor gi foofa ngay jëm nag bi mu agsee mu xool fas yu bari yooyu ak taar beeg liñ def ci kaw ci or ak yépp mu ne lii nañ ko yóbbu baytul maal maanaam nañ ko yóbbu trésor yi daal di jël yóbbu mu geesu gis ñu defar benn tant boo xam ne na mu rafetee ak melokaan wa ca nekk liñ ca dugal ci alal kenn xamul num toll mu ne tant bi na dem baytul maal ñu yóbbu mu geesu ñu di ko rombal xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo daan liggéey ci biir palais bi ngir mu tànn ci ñim soxla yóbbu leen ci palais bi ñu yor service bi foofu muy def ku ko romb mu ne kaay nga ñëw mu laaj la fuñ la jële woon mu ne dëkk sàngam kuy say bokk mu ne diw mu ne nañ ko delloo fa mu jóge woon noonu la leen def bañ jeex tàkk mu waaxu ak tànkam ñu defe ne ci kër gi ñu préparé loon xalifa bi la jëm mu teggi kër googa dem këram toog ñaari at yim toog ci xilaafaam ak juróomi weer ak lu tegal duggul ca palais bi nga xam ne moom lañ préparé loon xalifa bi ci këram gëm dëkkoon fa la dëkk lam doon lijjante ci mbiri julli di foofa la ko doon lijjantee te nag buñ fàtte ne jamono ji Omar ibnu Abdul Aziz dikkee ci xilaafa gi ni ko benn borom xam-xam melale dane jamono la ju wow kong wowaay boo xam ne njiit yaa ko waral zamanu qaswatin min al umara njiit yi ñoo ko waral ndax duñ fàcce ne Xajjaaj ibnu Yusuf booba ma nga Iraq Muhammad ibnu Yusuf ma nga Yaman te ñooñu dañ leen daan tëkkale ku ci yées ku ci gën a soxor ku ci gën a bon ci jàpp ay borom xam-xam ak tëjëg rayak lu ko nuru ña nekk Hijaas ak ña nekk Misra ak ña nekk ca Maghrib itam sorewuñ woon ak ñooñu Omar bi mu dikkee ba xool li fi nekk laaj fenn fu nekk la fa nekk ka fa nekk bi mu àggalee daf ne imtalaatil ardu wallahi jawran nee na tooñaange fees na suuf si tooñaange fees na suuf si kon xam na ne liggéey jot na jamono la woon joo xam ne luwaay mën a fab ci alal da nga koy fab lépp lu sa loxo jot nga jël lañ doon def lu wàllu ci jikko ak mbaax ak jiima wax lu jub xel nekkatu ca woon xeeti mbon ak caaxaan ak caay-caay foo ko takk àggoon na fa mu gis ne réew mi dem na ba problème yi ak ñàkk gi jéggi na dayo te alal ji jéggi na dayo itam ci ñenn ñi loolu la fa fekk gis na ne diine doyadal nañ ko ci anam yoo xam ne akuk farfarloo gu jéggi dayo goo xam ne àgg na ci Ali ibnu Abi Talib radiallahu taala anhu xam ne mooy ñeenteelu xalifa yi jub yi di doomu bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci ñi di ko muulu ci kaw ay minbar di xutba di ko saaga di ko xas kon nag Omar yëg na ne liggéey jot na bi mu toogee li mu njëkk a def moo di ne lii dana soppiku tàmbalee ci boppam ak waa këram duñ fàtte ne ci nguur la nekkoon
dafa yoroon ay alal, yor ay salaire, yor ay indemnité yu ñu koy jox, yor yum donne ci ay baayam yoo xam ne dañoo wax ne koomu Omar ibn Abdul Aziz alalam jamono yi muy jël xilaafa gi ci jamono yooyu mat na 40,000 dinar. 40,000 dinar ci jamono yooyu or la, suñ ko doon xayma tey day mat 1,360,000 dollar ci xaalis ci suñ jamono tey noonu lay toll. Nga xool ku yor loola nag ci jamono yooya. Bu Masaan tukki jóge Saam jëm Madina, dañoo wax ne 50 gëleem la daan àndal yoo xam ne ñooy suuf bagage am yi muy àndal ak mbooloo mu toll noonu. Mu xool loolu lépp gis ne lii ay alal yu agsi ci loxoom la, waaye agsi wu ci yoon. Mu lim mboolem alal jooju delloo ko Baytul Maal, muy fi ñuy tuddee trésor nga xam ne mooy alalu jullit ñi. Woo soxnaam Fatima moomu nga xam ne ci nguur la juddu ci la yaru, maamam xalifa la, baayam ci boppam xalifa la, maanaam ku ci nekk amirul mu'minin la, ay càmmiñam ay xalifa lañ, jëkkëram xalifa la muy Omar ibn Abdul Aziz. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko xamal ne man de jaay naa sama bakkan yàlla. Ah, su fekkee àddunaa la tax a jóg, su fekkee da ngaa bëgg a dund ànd ak man ci li ma nekk, bismillah, su dee nag àddunaa la tax a jóg, kon ma bàyyi la, fase la nga dem ci sa këri bopp nga toog. Li may tàmbale mooy takkaay lu bari lii nga takk, nga xam ne xaw ma ñaata kilo or la, xam nga fa ko sa bàyyi jëlee, delloo ko ci Baytul Maal, daal di giñ ne ko or bi du ma bokk di fanaan ak moom ci kër. Léegi nag tànnal Fatima ku baax la, ku dudd àdduna la, ku amuk dogu la, mu ne ko bal arudduha, dama koy delloo te dund ak yow ànd ak yow ci li nga bëgg. Daal di ne ko wala al axiratu xayrun wa abqa, ndax al axira moo gën a sax itam. Noppi na ci këram kon, mu daal di jublu ci nag bokkam yi ko gën a jege, ay doomi bàyyi boppam, ay rakkam, ay magam, ndax njaboot gépp a fees dell ak alal. Bi mu agsee mu ne leen seen alal yi moomu leen ko, lépp mu nangu ko delloo ko ci Baytul Maal, muy ci alal gi nga xam ne jullit yépp a ko bokk. Daal di génne benn loi boo xam ne moo tudd kenn ku nekk la nga yor ci biir famille royale bi ñu laaj la foo ko jëlee, kenn ku ne ñu laaj la li nga yor foo ko jëlee. Bi mu noppee nag ci bokkam yi ko gën a jege, door a jublu nag ñi nga xam ne mooy al Baytul Umawiyil Kabir, mooy mboolem ñi nga xam ne dañ leen di askane ci famille royale bi, mu dajale leen, waar leen, yëgal leen ne alal yi daje ci seen loxo yi moomu leen ko, alali jullit yi la. Kenn ku ci ne lii nga yor ci alal gënoo cee yey sàmmkat ba ne ci àll ba di sàmm, wala nga gën cee yey baykat ba nekk ci àll ba di bay. Alal yi dajale wuñ ko ci lu lew, wax leen a wax a wax ba àggal waaraate, ne leen kon dama bëgg ñu delloo ko ci Baytul Maal, ñu bañ. Mu woowaat leen beneen yoon, defar ab reer, wax ak ñoom wax ju nooy, ñu bañ. Mu jëfandikoo nag beneen, mu woote ci mboolem jullit yi génne benn lettre boo xam ne dañ ko yóbbu fépp foo xam ne représentant ma nga fa, ne ko képp koo xam ne am na ku ko tooñ, ku ko mas a tooñ jël ci moom alal, nda bind plaintam yónnee ko, daal di formé benn tribunal boo xam ne spécial la pour delloo alali jàmbur yi. Ci biir loolu ñu tàmbali di nangu alal yi, alal jum xam boroom jox boroom, alal jum xamul boroom delloo ko Baytul Maal. Bi loolu amee ñu amuk jaaxle dellu ci ki nga xam ne mooy bàjjanam, mu doon soxna su baax, su tedd, soo xam ne Banu Umayya dañ ko respecté woon lool. Ñu ne ko demal wax ci sa doomi càmmiñ li, àdduna gi bëgg a tukki, mi ngi nangu alal yi Banu Umayya yoroon. Soxna si ñëw wax ak moom ba àggal, Omar daal di laaj sawara, ñu indil ko ay xal mu teg fourne, daal di jël benn dinaaru or dugal ko ci biir di upp ba mu xonq, mu yëkkati dinaar boobu jàppe ko ak jàppukaay, indi ko ba ci wetu der bi. Mu ne ko yow sama bàjjan, ndax sa doomi mbokk, sa doomi càmmiñ doo ko yëram suñ jëlee lii di ko teg ci aw yaramam? Mu ne ko ofu kay,
mu ne ko liñ ma bëgg a dugal noonu la demee, alal ju léewut la ñu bëgg koo lekk, te maay responsable. Daal di ne ko soxna si ne ko kon waaye ñii nga xam ne ay famille royale lañ, ñu mag lañ, ñu kawe lañ, ak ni leen ñi ci suuf yabe léegi ba di leen saaga, loolu fexeel ba mu dañ. Mu ne ko saaga wuñ leen, waaye dañ leen di laaj liñ moom, seen àq lañ leen di laaj, waaye saaga wuñ leen. Loolu jaaxaleen ñi yabalaat doomam di nga xam ne mooy Abdul Malik, di ko demal ci sa baay wax ak moom, ndax dafa nar a def nangam ak nangam. Doom ji ñëw bi mu waxee ba daaneel, Omar ne ko qul inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin azim, boo demee nga ne leen dama ragal su fekkee ne def naa lu bokkut ak li ma yàlla digal su ma dajeeg moom mu bugal mu bugal mu metti. Loolu rek moo waral lii lépp. Biñ xamee ne rek mbir mi caaxaan faaxe nag pexe amatul, ñëpp daal di delloo lañ amoon ci alal ci baytul maal ba dese seen salaire yu rëy yi nga xam ne moom lañ leen jox, te fekk salaire yooyu li ko waraloon kat la ko jiitu mooy ku bokk ci famille bi, ku nekk da ngay am salaire boo xam ne nangam lay toll. ñu bàyyi leen ak salaire yi tuuti, Omar xalaat ci dagg salaire yooyu, ne leen même salaire yooyu dañ koy dagg. ne ko ah mu ne waaw. léegi dem nan ba àgg nan ci ñëpp mën nañ leen a jox dara weer wu dee, waaye yéen ak ñëpp bay tolloole. su ngeen bëggee am lu nit ñi amul, dem leen liggéeyi comme ni ñee ci des di liggéeyi. foofu la Omar àgg ak ñoom. bi loolu amee nag mu daal di am résultat bu baax a baax. moo di kóolute dal nay am, xeli nit ñi dal na, révolution yi doon taxaw ñii bañ ak di yuuxoog di mer ak yooyu ñëpp ne tekk déggatuñ dara, texe daal di tasaaroo, ñu yor alal yoo xam ne day dem ba jéggi dayo ak ñoo xam ne ci suuf la ñuy fanaan, loolu daal di làqu. ñenn ñu nekk daal di am luñ dundee la, nit ñëpp daal di ànd ak mbégte, ànd ak mbaax. la tàmbale Chine mu ne ba France, ñu tàmbali di dund di yëg ak soppi ko goo xam ne bokkul ak lañ doon dund. kon ma ne Omar ibn Abdul Aziz jëmm la joo xam ne ci jamono yu lëndëm la ko borom bi tabaraka wa taala yebal. kon mu doon beesal mu delloo xeet wi ci njub gi borom bi tabaraka wa taala tëral, mu jox nu bindut ne alquran ak sunna moom yi nga xam ne ca la sukkandiku woon ak njub ak maandute gi nga xam ne moom la alquran jàngale, mu sukkandiku ci ba delloo si xéewal ci xeet wi bañ dem ba àgg ci am at atam mu mujj, génne nañ asaka di xool miskin buñ ko jox gisuñu ko. duñ fàtte ne bi mu toogee ci xalifa ga rek ca suba sa bi mu tàmbalee di nangu alal yi di ko delloo baytul maal, lim njëkk a def mooy saa buñ jullee ba noppi dañuy woote ana miskin yi ak fuqaraaw yi ñi nga xam ne amuñu dara, ñu ne noo ngi nii. buñ dikkee li ñu jëkk a def mooy toggal leen ñu lekk, buñ lekkee ba rek ñu jox leen xaalis leen dem leen liggéey ñuy liggéey. shahidallah